nala sharafa moo tax Alaaji Ngañ Mbaay kii anniversaire tey moo am télé tuddi ko Malikia TV Alaaji Ngañ Mbaay ñëw way fi jumaa ji yal na ci julle insha Allah xalifa bi jumaa ji yal na ko ubbi jumaa ji kat yal na ci julle insha Allah jumaa ji yal na ko ubbe insha Allah jumaa ji kat yal na ci julle insha Allah yal na ko ubbi insha Allah sunu jumaa ji kat yal na ci julle insha Allah jumaa ji yal na ko ubbi xalifa général bi sunu jumaa ji yal na ci julle insha Allah xalifa bi Alaaji Mansuur Si mooy sa baay Alaaji Mansuur Si mooy sa baay Alaaji Mansuur Si mooy sa baay du pela yow xalifa Babacar Si Alaaji Abdou wayow loolu jumaa ji yal na ci julle insha Allah jumaa ji yal na ko ubbe jumaa ji yal na ci julle insha Allah xalifa ba ndigal la Alaaji Abdou waxoon Sëriñ Mansuur wéyal na ko Sëriñ Cheikh wéyal na ko si Al Amin ne yaa ñu ci doy kon jumaa ji yal na ko ubbe insha Allah jumaa ji yal na ci julle xalifa général bi sunu jumaa ji waaw yal na ko ubbe insha Allah xalifa bi jumaa ji kat yal na ci julle insha Allah Alaaji Ngañ Mbaay ñu ñaanal la dëgg yàlla ñëpp la bëgg ngir sa xol bu rafet maa ngi lay ñaanal fa nga bëgg àgg yàlla na nga fa àgg ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Fatou Taaw nag sama taaw bii ci Grand Médine fa tabarakallahu moo may ñëwal Fatou maa ngi lay ñaanal yàlla na sa loxo wér ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu prince sañsee rek ñu ni ko li nga sol rafet na lu rafet la tabarakallahu kon nag Alaaji Ngañ bismillah mi ngi noonu ndeysaan jumaa ji yàlla na nga ko ibbi amiin yaa rabbal aalamiin xam lay wax te insha Allah yàlla dina ko def insha Allah yàlla lu ko jaam ñaan te muy dëgg ci moom bu ko ñaanee mu may ko xalifa bi ndeysaan Pape way wi xalifa bi dafa laasa jumaa ji nga gis soppe yëpp jullit yëpp taxawaay yi tabaarakallah ku nekk wane fam ndeysaan ma sangu ba noppi di jàpp fi ma toog di jàpp rek ma ni waaw chaque jour nga dégg ay taalibe ku ci nekk na wax ni sama sëriñ diw ku ne sama sëriñ diw yal na nga gudd fan wala sama sëriñ diw yal na fi yàgg te wér ku ko def yal na yàlla faj sa aajo àdduna ak àllaaxira waaw ma ni man suñu xalifa bii